man dama leen di bëggee mais dafa am garaaw kalaasu Ahmed Aïdara gi ñoo yàq journaliste sama bato mais bu yëpp weesoo dana am leneen lu ñuy lijjanti kooku du journaliste kuy naan deretu nit kooku du journaliste bu ci yeggee nag leneen danaa ko wax waaw day yéen maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm yàlla baax na amul benn problème gars yi bonne route ah merci beaucoup dañu def farma ñu bare ci di journaux yi si bind diffamation yi yóbbu ci yoon ñu baal leen jégal leen rek xamul rek baal leen nga ne journée yi non man dama ko journaliste mais dañoo bind ñoo xam ne ni garaamu ci bu gaa daw na génn dëkk bi or que yooyu ñu doon wax Dakar maa ngi Dakar information yi yëpp xam ko si biir Dakar yi loo xamee ni journaliste parce que presque ngeen nekk loo xamee ni j'étais à même bi may j'ai informé mon entourage parce que bi ma jël ko sama don la Serigne Sall noonu kat bu natt daloo sama kaw damay dellu sa cosaan ma dem naa Touba siyaare Serigne Touba siyaare Serigne Fallou siyaare Serigne Moustapha dem ci Serigne Sall yi dellu ci Cheikh Béthio ci le même jour laa nuyu laa ñu gis effectivement waa brigade de recherche bi ñu wax dëgg la bi ñu ma localisé maa ngi Touba voilà fayee sama téléphone mais ci le même jour laa ñu gis Dakar la grand xoolal kii sol rouge ngay génne du journaliste kii moom grand moom ngay génne waaw derrière grand doy na man bi brigade de recherche wala tribunal kaso taxul ma daw yoota aw ma loo xam ne ni sama adduna dudul damaa tooñ te man lii dal sama kaw xam naa lan la. yow da nga jàpp ne dafa am ñu lay fexal wala. non c'est-à-dire complot bu rëy am na ci boo xamee ni lu leer la complot bu rëy am na ci boo xamee ni bu leer la non du ma taxal opposition parce que décision musulman du ma wax lu ma wóor du ma tooñ mais xam naa ni complot am na ci te xam naa ki ma ko def waaye ki ma ko def nag bàyyi naa ko yàlla. est-ce que pare nga pour dénoncer démission bi. waaw démission bi loolu après comme li loolu danaa leen si wax après lu leer nañu suba incha allah mais ak lu mënti am pour sama der man bu laajee ma setal sama der bu laajee bu ma démissionné mooy tax sama der set wala mu laaj bu ma démissionné mooy tax justice def liggéeyam bu laajee ma démissionné moo tax du ma gêner le président Macky Sall danaa ko def. paraît-il que la démission a été confirmée waaw man pare naa pour loolu mais nag li ci des ma koy bàyyi ak sama avocat mu yeggali ko si yeggali mais da ngeen xam ni man bokkuma ko wàllu du ma ñooñu àdduna këf man doo nga daara la.